fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. yàllaa di géeju njariñ goo xam ni kenn du ko as duykat yi duy nañu bay feesal te kenn nasu ko doxkat yi jóg nañu ñii ngiy daagu ñii jamu xel ñii gaawe niw saana ko sox waaye kenn jotu ko ñi lee ngi xam tuuti ñii xam jopp ñii bañ a xam ñii ëpp faf ñépp xam-xam waaye kenn xamu ko ñi lee ngi daj tuuti ñii daj jopp ñii bañ a daj ñii daj ba daj lu rawum xel waaye kenn daju ko ñi lee ngi gis tuuti ñii gis jopp ñii bañ a gis ñii gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko ñi lee ngi jam tuuti ñii jam jopp ñii bañ a jam ñii jam ba jam rabu cëy waaye kenn jëmu ko dellul ca saw sas te bay nag bul liggéeye warub tool ak warum toobali day yàq mbay bàyyi ko njegam xamoo ko te xam saw sas mu doy la xanaa njegam gisoo ko te gis sag pal mu doy dagu ko toolam bi nag loo ko wër te xam ni bayoo du tax nga am dara yow luy tee nga am moy ko toolam bi moo di bay mooy faw sax ci ndigal mu cag njariñ faw wa dib añ dig palit pexe ko bu nit te woo xam lu dul saw sas ku bëgg njariñ day jéem a xam aw sasam tey jéem a dem bay ko loo xam-xamu mooy te waccoo mooy gafaj ti la lëf loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk a xam tane ko bayil lu bon defu yiw añ ñëw nga añ baya bay yamal ci lii nekk fi sab cër kon mu ñëw ngati ko lu am fu muy tàmbalee kay yam la xel mën a jot lu hàppuwul tàmbuleewul fenn xel jotu ko asal te farlu ku ñëw day as di as ba ni mes yóbbum ndoxam ba ko muy fellax ndeken nasu ko asal te farlu ku ñëw day as di as ba ni mes yóbbum ndoxam ba ko muy fellax ndeken nasu ko kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ki am te du jeexal waaw alhamdulilah noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkoon ànd ak moom nu tàbbi ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu ñu jëm mu jëme nu fu ñu fam lañ jëmee loolu rek laay ñaan jërë ngeen jëf noo ngi sant nag